MCTV, la chaîne qui enseigne, la chaîne qui éclaire. Période bi ñu toll dootul période du werante ci wàllu wasila dootul it période du wax diw ni ko sama sëriñ a mën sa sëriñ mu ni mënu ko ngeen nekk fa di xuloo ak di wax yu ñaaw. période bi ñu toll ci aaxiru zaman la mooy taalibe bu nekk na wéet mu natt boppam ci wasilaam ndax dafa defaru walla dafa yàqu kenn ku nekk àtte sa bopp parce que ki defaru xam na ko ki yàqu it xam na ko waaye fekk na yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yàlla daf ko jox bépp qualité wa innaka la ala xuluqin adim waaye qualité yam ko jox yépp ba ca monde shahada mën a seede ba yëg ni bii kat qualité la bu yàlla jox yonent bi jukko ju rafet la ñuy wax te jukko ju rafet buñ ko tuddee xol bu rafet a tax ñuy wax te xol bu rafet bu ñu ko tuddee ala bi zikrillahi tatmainul qulub kon day dellu si waat ci zikr. MCTV, la chaîne qui enseigne, la chaîne qui éclaire. Pour vous servir, veillons que chaque information soit pure. MCTV, la chaîne qui enseigne, la chaîne qui éclaire.